Sima TV man maa leen bëgg bilaay suñu ànd bi moom sincère na. salaamaaleykum mbokk internet yi di amal mbégte bu baax a baax jàkkaarloo ak yéen tey nag dañu seet si waat beneen ndaw ba nga xamante ne la muy def moom mën na ko trop il est talentueux gëm boppam di gën a ñaax nag xale yi nag moom ci loolu rek lay dox am benn marque bu bees moom la génnee marque bi du ma leen wax lan la ndax moom dina ko waxal boppam ayca salaamaaleykum. waaleykum salaam ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi seetaan di kontaan tamit ci interview bi ngeen ñëw defal ñu tey quoi. waaw ngeen ñëwoon seet si ñu war a waxtaan si benn marque bu bees bu tudd TBF moom marque bi tudd ñu koy woowee taaru ba faaw waaw marque bi nag dafa jóg pour promouvoir le textile sénégalais quoi waaw boo xoolee ñun Sénégal lépp lu ñuy sol lañ koy jéegaani waaw ci loolu nag lañ amee benn initiative benn idée créer marque boo xam ne du bokk ak yeneen marque yi jot a jaar Sénégal ay marque yooyu ñëw def benn bruit après kenn dootu leen gis waaw dañoo bëgg mu doon loo xam ne nii du moomeelu benn nit du moomeelu ñaari nit day doon loo xam ne moomeelu askan wi la ci loolu nag ci lañ amee idée wu taxawal ko mu doon TBF xam nga jug pour dajale jeunes yi nekk Sénégal yëpp ku ci nekk ci domaine bi ngay yëngu waaw ñun ñëpp ñu ànd liggéey ngir Sénégal dem ci kanam loolu moo waraloon marque bi. Baye Talla Thiongaan le PDG la ñuy wax Taaru Baye Face li nga waxee dégg nañ bu baax kon lii yamul ci defar ay t-shirt kese mais da nga ciy créer wala emploi jeunes yi nga xamante ne ñoo toog defuñu dara à travers marque bi dinañu am loo xamante ne moom la ñuy jàpp. waaw ndax du defar ay t-shirt kese na xoolee fi ñuy defaree t-shirt benn maison de production la maison de publicité la mi ngi tudd Elia Pip ñun foofu la ñuy liggéeyee. bokk logo bi nag ñu ngi ko liggéey ak benn ndaanaan bu tudd Nourou Zaman mooy borom bulldozer moom lañ ci liggéeyal mu nekk suñu grand bu cool xam nga jàppale ñu ba affaire yi taxaw ba yegg si fii nii di def ci lu dul santaat ko bu baax a baax a baax waaw mais ñun partenariat bi ñu am kóllëre bi ñu am di ko liggéey ñu ngi ko liggéey ak Elia Pip te yamul si defar t-shirt kase ñu ngi liggéey lépp dañuy defar ay carte visite facture tout ce qui est sérigraphie xam nga dañuy lépp la ñuy defar fii lépp loo xam ne daal dafa jëm si wàllum publicité dañ koy def fii waaw. léegi seen maison bi nekk fan. Cambérène 2 la nekk ci côté Juma Cambérène 2 bi waaw foofu la nekk foofu taxawee boo laajtee Elia Pip dañ la koy joxoñ en face Juma Cambérène 2 bi la nekk ñun foofu la ñuy loger foofu la ñuy liggéeyee boobu ba léegi di ñaan yàlla nag xam nga dem ba affaire yi gën a màgg ñu koy dégg international quoi parce que loolu mooy mbébét bi waaw loolu lañ bëgg daal. est-ce que am na livraison à domicile. waaw taaru ba fa boo xoolee amagul boutique suñu commande yëpp presque ñoo koy livré xanaa ñii ñu jege ñoom ñoo koy ñëw jël ci seen bopp affaire yi sinon boo xoolee marque bi génn na Sénégal waaw marque bi amul continent bu mu demul ci àdduna bi waaw 5 continent yëpp marque bi dugg na fa waaw te nag marque bi defagul sax ni mu war a doxee biir Sénégal sax doxewul noonu parce que boo xoolee marque bi boo xoolee 2020 la am kayit pour mu officiel janvier 2020 ci lañ jot kayit yi pour marque bi nekk ñëw ci lañ ko war a officialiser quoi boobu ba léegi ñu ngi si liggéey marque bi 3 mois kese la amagul te macha allah marque bi mi ngi def ay preuve am daal. macha allah lu am 3 mois di def doom kon li su amee 1 an lan la war a woon a def. waaw dafa nekk loo xam ne nag Sénégal moo ko moom te neexut a bañ ndax nit ñëpp buñ gisee lu rafet dañ koy approuver ba pare fii mun nga li ñuy wax naan comme boo amee xew mun nga woo nit ñi mun nga louer bâche bi louer chaise mi munoo woo nit ñi non fii mun nga defar loo munti defar rek mun nga defar foog ne yow li nga defar baax na mais nit ñi ñooy jënd nit ñi ñoo koy doxal waaw liggéey bi tàmbali bi metti woon na torop sax metti parce que xam nga boo nekkee ndaw nekk si koñ laa ñi ko wax foog sa waa koñ jàppale la pour mën a dem waaw ci tàmbali bi nag xawoon na tar mais macha allah quoi boo xoolee waa koñ bi jàpp nañ si bu baax a baax boo xoolee marque bi fépp fu mu dem ndax marque bi amagul benn publicité buy daw télé wala buy daw rajo te nit ñi ñu ngi tourné di ko gis si dëkk bi kon loolu mun naa ne doole jooju noonu force bi waa koñ bi la waa gox bi la quoi ñuy def si lu dul di leen santaat ñu gën a jàpp tamit parce que affaire yi mission bi demagul fenn te dañuy toog a tàmbali quoi parce que dañoo am benn objectif muy rendre le monde plus beau
indi suñu participation ñun jeunes sénégalais yi Afrique am loo xam ne ñoo ko moomal seen bopp comme marque yi mag yi nekk ci àdduna foo tourné boo gisee Nike doo laajte da ngay xam lii américains yi ñoo ko moom boo gisee Adidas yi nga xam ne lii allemand yi ñoo ko moom noonu la demee dañoo bëgg TBF fu mu taxaw ci àdduna ku ko gis rek da ngay xam ne lii waa Afrique ñoo ko moom waa Sénégal ñoo ko moom loolu mooy mission bi ci loolu lañ bëgg a dox waaw ci loolu lañ tegu nii nag ñu ñaan yàlla sotti lépp. sànq sa biir wax yaa ngi wax que ni commencement bi dafa metti nan la méttee dafa am ñu doon leb duñu fay wala des fois da ngay am ay problème fond nan la méttee woon. waaw am na ñuy leb duñu fay ndax mun naa la man am naa det comme ni ci nit ñi war bu ma toogoon tey ñëpp fay ma dinaa am naa detu 600 000 presque waaw yëpp ay dañ maa leb fay ñu ma mais du tout début est difficile la tubaab bi wax quoi ci logique boobu lañ nekk metti luñ ko tamit quoi waaw parce que dañoo xam ne ñun ñoo bëgg dara foog ñu def dara ñun ñoo ci investir ñun ñoo bëgg am fu ñu yegg tamit waaw te loolu noonu ñun sóoraale woon nañ ko ndax tëbuñu tëb tamit bind projet bi tëbuñu tëb rek dugg ci marque bi nii non dafa am lu ñu gis am lu ñu bëgg am ñun ci dem waxtaanal ndax boo xoolee ñun prêt-à-porter lañ naroon ubbi ci suñu ndigalu waajur quoi waaw lañ naroon ubbi prêt-à-porter mais ak suñu gëm-gëm ci lañ xam ne waxtaan seeg ay nit pour ñu yor prêt-à-porter pour ñu teg ñu ci code mais ñoom su ma ci demee ci ñu bëri te ñooñu ay ndaanaan lañ ci réew mi ku ma ci toogal su ma ci waxtaanee ak yow rek danga may xamal ak ñun ñëpp Turquie la ñuy dem ñun ñëpp Italie la ñuy dem ñun fee la yëre yi jógee man ma ni waaw ñii dañuy dem fee jéegaani ay yëre ñoom ñëpp indi la moo tax Sénégal ñoom amuñu marque ñun ñuy dem foofu di jënd ma ni kon est-ce que du man la yàlla indi pour ma jiital marque bi daal pour ma teg projet bi nit ñi ñëw fekk ci machine nekkul loo xam ne nag man maa ko moom quoi nekkul loo xam maa ko moom ndax ba ma tàmbalee tey ci ngoon gi am na ñu ma ci fekk ci waaw te ñooñu tamit ragaluñu mun nañ ne am nañ confiance ci man mais tamit ragaluñu benn yoon quoi ndax ni ñuy yëkkati seen alal di ci def te loolu dafa fort quoi loolu dafa fort kon ñoom ñu ngi may dooleel bu baax ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax waaw du ay associé lañ mais tamit confiance bi ñu njëkk a am daal moomu ci gën a neex mais metti woon na am nañu leb fayuñu am na ñoo xam ne manqué nañ fond tamit quoi parce que boo xoolee ñun liñ bëgg a liggéey liñ bëgg a def loolu mun naa ni nguur gi rek moo ci mën a jàpp parce que ñun consommation locale la ñu woote quoi ñun dañoo bëgg yëre Sénégal di doon importer mais Sénégal dootul importer ti yëre quoi boo xoolee lépp loo xam ne dañ koy defaree yëre ñun am nañ ko ñun TBF lépp loo gis produit bu mu mus a defar rek fii lañ ko defaree ci réew mi fii la ñuy ñëwee ensemble fii la ñuy ñëwee tenue lépp fii lañ koy ñëwee fii la ñuy defee sérigraphie fii la ñuy defee flocage bi lépp xam nga kon doon na loo xam ne daal lépp ci réew mi lañ koy defaree waaw kon nguur gi moo ci war a jàpp bu baax a baax mu xam ne lii du loo xam ne yëpp moomeelu nit la mais yëfam la dañ ko xoo tàmbaleel rek ndax réew mi ku ci nekk bu amee fu mu jàpp rek dinañ am lu ñu bëgg quoi. consommation locale nga wax mais est-ce que am na ay boutiques yi nga xamante ne ñoom dañuy ñëw di la def ay commande wala nan la demee. waaw am na ay boutiques yoo xam ne ñu ngi liggéey ak ñoom ñu ngi fii biir Dakar dañ leen defaral ay commande di leen jox duñ leen jox sax ñuy teg foofu ñoom dañuy ñëw jënd dem jaayaat waaw parce que ñoom mooy comme ni ma la doon wax sànq rek ay associé lañ dañoo gëm ni lii yëfu Sénégal la te ñoom mooy ñi ma ci doon waxtaanal au début boo xoolee mooy ñi ma la doon wax naan la affaire prêt-à-porter ci li ñuy yëngu damay dem toog ak ñoom wax leen mais loolu lañ may wax mais ba ma créé marque bi ñoom ñëpp ku ci nekk day def sa commande muy ñi ma ci demoon ñëpp nag kenn bàyyiwul ñëpp dañuy def ay commande te ñoom sax ñoom dañuy fay waaw man sax su ma sañoon mun naa ni ñoom laay liggéeyal quoi parce que ñoom duñ la leb dañuy ñëw jënd commandé nga indil leen ñu fay la sa xaalis nga dem liggéeyuwaat quoi duñ la tardeel benn yoon quoi waaw ay Nindi shop Barham shop xam nga bëri na mënuma tudd ñëpp quoi mais am nañ ay boutiques yoo xam ne fi lañ nekk ci réew mi te ñu ngi jàpp ci marque bi bu baax a baax a baax. comme affaire de jeune la te jàppale jeune yi moom moo la tax a jóg di nga ràng ay ñoo xamante ne comme amuñu place amuñu xëy di nga leen ràng ñi ci am weccat di la jox li nga xamante ne moom nga moom yow. waaw mooy boo xoolee
ci projet bi am na benn partie benn spécialité boo xam ne comme vente à domicile la quoi waaw mooy ñiy toog seen kër ñi leen di fekk foofu di leen jaay si quoi parce que TBF li ma lay wax rek entreprise bu mag lañ bëgg a doon ci réew mi doon nañ entreprise mais dañoo bëgg mu nekk bu mag a mag boo xam ne minimum chaque at war a mën a recruter benn 500 emplois quoi si réew mi parce que jeunes yaa ngi fi liggéeyuñu te ku leen teg si axe dinañ liggéey quoi te TBF war a pourquoi pas ñun dañuy toog suñu kër di gis entreprise étrangère yi di yebal ay agent commercial ñi ñëw toog suñu kër ñu ñuy fekk si foofu li ñuy jaay seeni produits TBF nag dafa jug pour jël jeune gox bi jeune réew mi former leen si loolu noonu ñoom ñuy fekk nit ñi seen kër di leen jaay si marque yi parce que tamit marque bi loolu moo ko mun a doxal foog ñu leen fekk foofu ñun ñu expliquer leen concept bi ñu xam mën a jënd quoi après ñoom nag bu réew mi yëpp demee ba conscience yi TBF seen yëf la seen alal la bu boobaa nag mën nañ ne atteindre nañ benn part ci objectif bi mu des beneen part mooy rendre le monde plus beau quoi parce que loolu gëm-gëm la waaw ci loolu lañ bëgg a dox. ak vente en ligne bi aussi lu mu demee. waaw vente en ligne bi moom ñi ngi Instagram ñi ngi Facebook ñi ngi WhatsApp xam nga ñi ngi fépp. numéro yaa ngi foofu noonu foofu la gars yi parce que tamit boo xoolee mooy maa lay wax naan la TBF dem na si presque 50 ans yëpp ñooñu ñëpp foofu la ñu xamee marque bi quoi par Instagram par Facebook fa lañ jëlee numéro yi woote def seen commande ñu livrer leen ko ñu jot si quoi waaw yëpp si réseaux sociaux yi la vente en ligne bi la. wax ko ci taaru bi ba mu leer mais dañuy revenir tuuti en arrière Baye Talla tëbul tëb rek di def taaru Baye Fess créer benn marque di ko jaay mais am na fu mu jot a jaar d'abord fan la Baye Talla jot a jaar. waaw Baye Talla benn jeune la woon nekk si benn koñ juddoo si banlieue bi nag fier ci dëkk Parcelles Unité nekk doomu goxam surtout loolu xam nga amul benn activité wala benn manifestation boo xam ne nii dina am si koñ bi te duñ ñu woo laaj ñu suñu avis wala ñu woo ñu bokk ci biir quoi xëy na loolu nag bu amee du doon suñu njàmbaar wala du doon suñu mën-mën quoi yàlla moo koy def yàlla mooy xool benn nit defal ko benn affaire boo ci naagoo nag mu nangu ko waaw xëy na ñun nag si koñ bi fii lañ dëkk Parcelles fii lañ juddoo fii lañ yaroo fii lañ màggee fii lañ jàngee tamit jàng nañ ba bac waaw benn yoon lañ mus a génn ci ndax dañoo terrible loon quoi ñu yóbbu ñu génnee ñu Dakar yóbbu ñu Louga ñu dem jàngi mais comme li ñuy wax rek sa doom moom yaa ko mën a yaral sa bopp waaw xëy na ci loolu nag ci logique boobu noonu si lañ suñu parents yi jëlaatee indiwaat ñu si dëkk bi ñu toog jàng nag quoi mais yooyu yëpp ñuy wax naan crise d'adolescence la woon rek waaw boo màggee xam moom di nga ràññee quoi. Baye Talla tey soo doon lancer message sénégalais yi ak fi réew mi toll lan nga leen di wax ndax fièvre bi nga xamante ne moom la ñu jël am ñoo xam dañu koy sax fooyee ñoom gëmuñu nekk ni lii réalité la lan nga leen di wax. feebar bi nag ku koy fooyee daa fekk jàppoo télé yi ndax feebar buy def ay 1000 morts par jour wala ay 700 morts par jour minimum du nekkul loo xam dañ ko war a caaxaane quoi waaw coronavirus bi dafa metti na. ndax économie réew mi metti na ci économie Afrique metti na ci économie internationale ndax amul benn réew instant yi ci àdduna boo xam ne mi ngi def import export te loolu baaxul ci benn dëkk te lenn rek mooy mën a tax ndax feebar bi mën na dej mais il faut ñu toog suñu kër ñun ñëpp buñ toogee suñu kër ñi ko am ak ñi ñu contaminé bu ñu leen fajee ñu tane après activité yëpp dañ ciy nekkaat ku si nekk da ngay dellu si li nga newoon mais tant que ñi ngi dëgër bopp ak ñun ak nguur gi wala ak suñu inconscience rek du baax quoi il faut que tamit ñu bëgg benn affaire ñun ñëpp mooy dëkk bi stable pour dëkk bi stable nag ñun Sénégal mun naa ne amatul xale ndax boo xoolee xale yi léegi lépp lu mag ñi mën nañ ko kon te xale yi sax ñoom ñu ngi toog seen kër kon day daf fekk ay mag yoo xam ne nii gëmuñu feebar bi quoi ñooy dox ci mbedd bi yenn heures yi xam nga te loolu du yoon quoi du yoon il faut que ñu gëm ko wala ñu parce que lu am la amul il faut que ñu gëm ko sax lu am la il faut que ñu moytu rek moo ñu ci mën a génnee quoi dañoo war a moytu ñun ñëpp def comme président def comme nguuram def comme yeneen dëkk yi xam nga yàlla musal ñu ci parce que tamit ñun fii nii am nañ ay kilifa yu baax ñun buñ dëgërul bopp rek feebar bi mun na fi bañ a def ay ravage quoi yàlla baax na. mooy sa mot de la fin. sama mot de la fin nekkul ci lenn lu dul
ñun jeune réew mi ñu gëm suñu bopp ñun jeune réew mi ñu jug entreprendre parce que entrepreneuriat mooy doxal réew boo xoolee àdduna bi réew yu mag yi fi nekk yëpp li ko yóbbu fi ñu toll nii boo xoolee Chine lépp lu mu am ay doomam ñoo ko may Chine lépp lu mu am ay doomam ñoo ko may ay doomam ñooy génn sax dem ay yeneen réew di doxal seen économie kon pourquoi pas sénégalais yi ñoom ñu gëm seen bopp te tamit fii amul jàppale réew mi dafa war a am jàppale waaw dañu war a xool ay nit yuy dox ci lu baax ñu teg leen ci code teg leen ci ak si jàppale leen Sénégal am na ay maison de financement am na lépp mais boo xoolee ñun suñ projet bi yóbbu nañ ko fu nekk parce que nekk na loo xam ne mooy li ma la wax rek dafa nekk yëfa nguur gi lii nguur gi moo ko waroon def ñun ñi ñëw fekk si ko si waaw léegi ñun nag buñ ko tàmbalee kon nguur gi dañ ci war a jàpp bu baax a baax waaw sama mot de la fin daal nekkul ci li dul gëmloo booy seen bopp di leen wan ni comme li ñu paay ak maire di wax borom karaw bu ñuul ñàkkul dara mais buñ toog ba mu trop tard quoi nañ si teel a nekk xam ne ay jeunes lañ xam nga teel a defar suñu yaay teel a defaral suñu papa yi parce que ñoom dëkkuñu fi quoi te dañ leen war a mën a defaral ñu xam ne ñii kat bu ñu amee duñ ñu fàtte te yàlla waxul kenn dara moo tax am di bokk ak say waajur daal taamu naa ko si ndaw daal te loolu moom su ma sañoon ndaw yëpp gëm loolu quoi di si dox waaw di ñaan nag TBF marque bi taaru ba faw comme lancé nañ première collection bi tuddee ko taaru Baye Face deuxième collection bi ñu tuddee ko taaru Baye Fall di waajal troisième collection bi quoi troisième collection bi mooy ñëwaat si turu taaru ba faw bi ndax TBF mooy marque bi te tur bu yëpp marque bi collection buy ñëw ci TBF bi la ñuy génnee tur bi mooy TBF bi boo xoolee marque bi turu taaru ba faw waaw numéro yi ñaari numéro la benn bi 77 la 488 01 14 beneen bi 77 376 77 di wax taaru ba faaw law ba faaw incha allah. merci beaucoup Baye Talla yaakaar naa ne affaire yi leer na ci bopp ñëpp képp nga xamante ne bëgg nga am ci affaire yi wala nga bëgg a liggéey ak moom numéro yi mu ngi noonu di jaar seen baaw écran da ngeen koy daal di woo rek ngeen daal di collaborer ak moom ngeen liggéey parce que tamit comme ni mu ko waxee sànq xale la dynamique gëm boppam macha allah parce que tamit li yombul état bi aussi na ci jàpp bu baax a baax parce que li mu wax tamit lu raisonnable la lii état bi moom moo ko waroon def moom jeune la jug an jël ay propre moyen am ñenn sax ñu ko ciy jàppale aussi état bi tamit ngeen ko war a mën a jàppale nangul ko projet bi dimbali ko mu daal di am ci lu mu ci bëgg di leen jox rendez-vous rek ba beneen yoon incha allah allez bye bye merci. Setsima TV man maa leen bëgg bilaay suñu ànd bi moom sincère na